asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di kontaan si ñëwaat fii chaque jour di partager ak yéen xam-xam bi nga xam ne yàlla boole nañu ko ak yéen ñu koy jëflante ñu si kontaan bu baax di wax ne à chaque fois ñu ngi ñaan yàlla xam-xam yi di gën a yokk di gën a ñëw ñu gën a ñëw fii itam di ko séddoo ak yéen. li leen wax ne rek tey incha allah secret bu jëm si wàllu mahabba ay diggante laa andi tey macha allah dina si ñëw muy ñaari secret waaye jaaro yi ngeen gis itam dafa am ñu ko doon laaj moo tax ma indi ko sax fii di leen ko présenté muy lu am solo trop baax si doomu aadama mi ngi nii gis ngeen ko même sax ñi nga xam ne dañoo nekk si di sëy wala ñu nekk ak seen ay nit bëggante ak nit ki. am na lu ñuy liggéey lu ñu découvrir fan yi di ko liggéey itam si wàllu jaaro nga xam ne bu nekkee si jaaro bi turu nit ki lañ ciy liggéey tant que yaa ngi koy takk rek incha allah di nekk ak moom cofeel dina am si yow cofeel dina am si yow mbëggeel waaw te seen diggante dina neex daal bu soobee yàlla. waaw kon lii nii benn entre parenthèse la woon rek bu ñu leen indiloon pour wan leen ko mi ngi nii comme ni ma leen ko waxee rek mbir mi moom ay dimbalante la rek waaw te man ak yéen. ay xarit leen ñii samay sœur leen ñii samay rakk leen ñii samay mag leen ñii samay papa leen kon mbir mi dafa dem ba yegg si famille waaw te man comme ni ma leen koy faral di waxee rek man du ma sëriñ du ma dara daal man ak yéen ñoo yem képp ku am si ñun yaakaar nag ñëw dis ñu ko dinañ seet li nga xamante ni tey moo jaadu ñu ne ñun kat lii ak lii ak lii ak lii ak lii kat boo ko kiiyee dinañ si seet nañ siy dimbalante dégg nga. moo xam lu jëm si wàllu jaaro yi moo xam lu jëm si wàllu ndombo yi loolu moom xam nga dafa am ñoo xam ne ay bijoutier leen da ngay dem si ñoom wax ak ñoom ak nooy liggéey li nit ñi xam nga loolu foog nga laaj foog nga wax nit ki na ko joxe nangam ñu seet nañu si dimbalante ak ndombo yi mais bu dul loolu moom yenn saa yi nit bu la diisee soxlaam da nga koy bàyyi mu xool li nga xam ne tey moom la yéene si xolam moom la mën nga bàyyi ko mu jox la nga dimbale ko si li nga ko mën a dimbalee waaw côté boobu dama leen fay yee rek si lu bari. te ñu bëri dañuy dem naa si sëriñ nangam sama xaalis jeex na fa aw ma lu ma bëgg daam na parce que xaalis la ñuy jiital toujours si mbir yi moo tax dara du mën a sotti kon da leen bàyyi xel loolu ngeen xam ne àddina lépp concentré wu si xaalis yow miy dem pour dem pour ñu dimbale la demal ak xel ki lay dimbale ne la dimbale itam te bañ a jiital ak xaalis mbir mi loolu la rek waaw kon tey secret bi mu leen andi tey mi ngi nii comme ni ngeen ko gisee indi woon naa ko fi nag lu tolloog ay ñetti weer ci ginnaaw. waaye dafa am ñoo xam ne dañ koo def gis si ay résultats ma gis si ay messages yu bari moo tax na ma ne naa ko indiwaat pour ñu ko gisutoon mën koo gis waaw secret bi mi ngi nii comme ni ngeen ko gisee da ngeen di bind kon bisimilah rahmaani rahim ngeen ubbi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ngeen bind lii nii ngeen di gis muy yawma laa tamliku nafsin li nafsin shay'an wala amru yawma izin lillah dégg nga li boo ko defee pare gis nga ma def turu nit ki mooy ne si kaw yow sa tur mooy ne si kaw turu keneen ki ne si suuf. bu seen turi yaay mën a bokkaale itam baax na xam nga lii ñeenti miim la bu ko defee miim yëpp da ngeen koy tëj après dégg ngeen miim yëpp da ngeen koy tëj da ngeen koy ubbi bind ba pare tëj lii soo paree loo koy def ki nga si suuf noonu maa ngi bind sëf da nga koy sëf fu 10 dégg nga soo ko bindee nii ba pare nii da nga koy sëf fu 10 bu la neexee itam mën nga koo waaye bu baax ne day xaw a métti na si nit ki am na ñoo xam ne dañ koy def juróom-ñaar waaye man conseillé wu ma pour ñu koy def juróom-ñaari yoon di ko sëf juróom-ñaari. kii wutee waaw day xaw a métti loolu day xaw a diis xam nga nit moom mën nga am si loo bëgg si nit ki mais nga bañ ko lor nga bañ koo gaañ yenn kii ba muy jàpp yaramam ak yooyu mën na nekk lu oyof rek nga def ko benn rek dégg nga comme nii soo paree nga soog ko fi diis mu ngi nii yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wala amru yawma izin lillah yomb na li nga koy bindee soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman dégg nga premier secret bi moo nekk ni beneen bi mi ngi ñëw su ñëwee boobu naa leen ko expliquer moom tam comme ni ma leen wax rek boobu am na si yeneen yoo xam ne itam dañ koy liggéey si maanaam yow bu fekkee ne da nga am sa soxna wala sa jëkkër wala sa magar rakk wala sa coro wala sa far yu demee noonu daal nga bëgg am si moom nga bëgg moom mu am si yow cofeel seen diggante bi mu neex amul nekk si xam la ñuy liggéey si loolu noonu waaye si jaaroo xaalis nga koy def dégg ngeen. bu ko defee lii nii secret bu njëkk bi moo nekk nii comme ngeen déglu ko ngeen bàyyi ko xel mi yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wala amru yawma izin lillah ngi noonu ubbi mi def si tur yi sëf ko waaw
kon boobu mooy premier secret bi. beneen bi moo nekk nii beneen bi moom da ngay ubbi def kon bismillahi rahmaani rahim dafa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim. soo paree da nga teg si lii ngeen di gis ni carré bii ngeen di njëkk bind ba pare def si wa tahsabuhum ayfaza wa hum ruqudun dégg nga soo paree nga def si chiffres yeeg yooyu yëpp. soo paree nag boo xoolee ñaari côté yu si kaw ak si suuf am na alamina bi laa ubbi mii moo alamina bi laa ubbi si kaw ak si suuf. bu ko defee fii turu nit ki da nga si bind kese yow sa tur du si bokk dégg nga turu nit ki rek ngay bind fii yow sa tur du si bokk. yaakaar naa loolu leer na yow bindal moom turam ak turu yaayam si mim boobu na ngay gis si kaw ak maa ngi ko ubbi après nga tëj mim bi après nga ñëw suuf mais da ngay ëlbati fooy bi ndaxte soo koy bind doo ñëw rek bind fee si kaw ñu bind fii suuf da ngay ëlbati fooy bi comme ça alamina bi génn nga mën ko bind bu correct comme ni ko bindee si kaw dégg nga après nga bindaat foofu turam ak turu yaayam ba pare tëj. bu ko defee lii nii da nga koy jël nga kii boobu noonu ni ñu koy waxee cuuraay boobu ñuy wax liban zakar nga jël ut si benn kii bu ndaw rek. original bi na ngay ut original bi seerut xam naa ne boo joxee téeméer di nga si mën a jaay lu ndaw rek lu tuuti nga toj ko nii ba mu xaw a sew ndaxte lii da nga koy lemaale ak liban bi dégg nga soo paree nag nga def ko téere poche di ko def sa poche. bu fekkee ne da ngaa nekk koo xam ne da ngay bëgg di dem si ndaw si wala si góor gi si nit ki bëgg a dem si moom di waxtaan ak moom wala bëgg a dem si moom pour am moom jàmm saa booy dem si moom rek wala saa booy dem di ko utiliser rek nga jël loolu daal nay ànd ak yow toujours nay nekk ak yow même bay wax ak moom sax moo xam téléphone moo xam lu mën doon nay nekk ak yow day tax maanaam dina am kersa bu muy am seen diggante dina am mbëggeel bu mu am seen diggante dégg nga. lii dañ ko def nag pour surtout nag jëkkër ak jabar yi surtout ñi nga xam ne dañuy sëy seen sëy parfois du xaw a neex tuuti des fois day nekk si ku jigéen gi des fois mu nekk si góor ki waaye lu si mënti am rek ngeen utiliser ko daal si lu neex yàlla si lu rafet dégg ngeen incha allah. bu ko defee boo demee si moom li nga bëgg si moom soobee yàlla incha allahu taala bu ànd ak dëglu yàlla di nga ko am soobee yàlla dégg ngeen. comme waaw jaaro yi moo nekk nii comme ni ma leen ko waxee sànq rek mi ngi nii nag ku si soxla rek mënuñoo joindre si suñ numéro bu ko defee incha allah dinañ seet nuñ si dimbalante ñun ñëpp incha allah. comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek ñoom jaaro yi nii am na lu ñu si liggéey si benn ismu maanaam am ñu si liggéey si benn ismu boo xam ne yow nit ki si boppam nga bëggoon bu fekkee ne da ngaa bëgg benn nit am na ñu koy liggéey pour benn nit ñu def ko pour kooku am si yow cofel. bu dee nag da ngaa bëgg nag comme doomu aadama yi nga takk loo xam ne si nii jaaro boo xam ne doomu aadama yi yëpp lay sopp moo xam loo mënti yëngatu moo xam da nga nekk commerçant di jaay moo xam da ngaa nekk businessman di business moo xam da ngaa nekk di yëngatu si loo mën a yëngatu daal da nga soxla si amuuri nit ñi bëggeelu nit ñi loolu am na tamit beneen yoon bi si liggéey wax ne si jaaro xaay lañ koy def. waaw kon nag affaire bi loolu la woon ñu bàyyiloo leen ko ngeen bàyyi ko xel incha allah bu ngeen si soxlaa rek mu yittewul na rek ngeen wax ñu ko defee incha allah rabbi ñu seet bu soobee yàlla nañ ci dimbalante ñu ñëpp incha allah. waaw kon nag secret bii nii bu leen ko fàtte comme ni mu leen ko waxee ñaari mimi alamina yi bu leen ko fàtte dafa am alamina si kaw am alamina si suuf dégg nga su ko defee nag mim bii nii mim bi si kaw moom ngay bind sa tur bind turam ak turu yaayam mim bi si suuf nga bind turam ak turu yaayam ba pare nga tëj ñaari mim yëpp. xam nga benn da nga koy yaatal bi si kaw bi si suuf tam da nga koy yaatal wax naa la booy bind mim bi si suuf xam nga dafa mel lu xaw a dëpp da nga koy taxawal da ngay wëlbati fooy bi nga doog a mën a bind dégg ngeen. waaw incha allah su paree nag li da nga koy jël nga boole ko ak comme ni ma leen ko waxee sànq ak cuuraay boobu ñuy wax liban zakar dégg nga su ko defee su paree incha allah rabbi nga boole ko moom lemaale ko ak moom def ko téere poche incha allah. bii nii mooy secret bu njëkk bi yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. ñeenti mim moo fi nekk mim bu nekk da nga koy yaatal balaa nga tëj mim bi da ngay bind tur yi ba pare sa tur ak turam ak seen tur yaay bu si mënee ànd si 4 mim yëpp su paree nga tëj mim yi tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim tasliman fa yakun amin bi iznillah. soo paree na nga lem ko ba mu sew dégg nga ba mu nekk téere bu sew bu ndaw
mun ngeen ko bind si pep blanc yi saa boo leen waree def dara loo xam ne si jaaro ngeen koy dugal wala ngeen sëf ko jarul muy nekk fooy yu mag daf ko si mu nekk fooy bu ndaw waaw bind bi mën na sew après dafay ndaw soo paree nag li leen koy jël nga saf ko fi 10 incha allah kon tey loolu lañu indiloon ñu ngi yem fi di leen wax ne ñu ngi leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.